kon incha allah dañuy jox kàddu gi sëriñ Bachir moom it mu indi ci ay leeral dinañ jox sëriñ Abdoul Aziz it mu indi ci leeral gannaaw bi nag dañuy indi jataay bi ku am lu muy laaj rek nga jóg yëkkati sa loxo laaj sëñ bi incha allah ñu fi teew nañ ci indi ay tontu bisimilah sëñ Bachir. bismillahi rahmani rahim wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin al makin wa ala alihi wa sahabatihi wa tabiina lahum bi ihsan ila yawmi din noo ngi dellu di nuyu mbokki jullit yi fi teew fii ci seeni jëm ak ñi teewal seeni xel te jaar ci xarala gi ak fu ñu mën a nekk ci àdduna bi di sant bu baax sëriñ Xalil ci leeral ko am solo gi leeral di wax ni sëriñ Abou loolu gi leeral gi mu wax dinaa ko ci leeral lu leer moom boo ko bëggee leeral boo fi dëndam lay teg te li mu wax tubarkaat bi loolu ma sëkki boole ci waaye li may wax rek mooy doomu aadama suñu borom daf ko bind ci ñetti éléments yi ñu composé mu yaram akum xel akum ruux ni yaram soxlaa ab dundu lekk ak naan ak sport ak defal ba mu baax noonu la ñuy suuxate am xel ci xam-xam waaye noonu la ñuy suuxate it ak ruux ci ak jaamu yàlla mu mel ni kon dafa mel ni jataay bii ak li nu booleeg Serigne Touba ñaari mbir yi moo ci ëpp solo muy xel mi ak ruux gi kon jataay bi benn la ci yi suuxat yooyu ñaar yi mu wax muy dafay suuxat ruux loolu moo waral sëriñu tasawuf bu ne dana am yoon wu muy jaar la ay taalibeem ngir seen ruux dund muy ay xalawaat yi mu leen duggloo jox leen ay sikar jox leen ay awraat mu mel nag sëriñ bi ci yoonam bii moom la muy suuxate ak ruux mooy lii ñu doon waxtaane muy xasida ndax sëriñ bi jaaroon na ci fi ñëpp jaar mooy ni mu waxee ni bi ma jógee bi ma amee xel rek li ma ñor mooy ak xam yàlla ma jóg di làmbutu yàlla moom ci sëriñ si borom xam-xam yi ak wàllu yi ba ci atum jay sa sin ba mu fi accès nag laa mujj won gannaaw lépp nag jublu ci yàlla ak yonante bi yàlla ji mooy jàng alxuraan yonante bi mooy tagg ak julli loolu yi mooy yoon mooy fi mu toll nii waaw ma taxaw wasalaatu kon xasida moo taxaw taxawaayu lawraat yooyu yi nga xam ni ak xalawaat yi nga xam ni moom la sëriñi tasawuf yi daan jox seeni taalibe ngir di ci dundale seen bopp léegi sëriñ bi muy tudd njëriñi sikar tudd na njëriñu laa ilaaha illallah ci Masaalikul Jinaan tudd na njëriñul basmala bismillaahi rahmaani rahiim tudd na njëriñul hasbunallaahu wa ni'mal wakiil tudd na njëriñul a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim tudd na njëriñul hasbunallaahu waaye bi mu demee ba agsi ci julli ci yonante bi dafa wax ni amma salaatuna ala nabiyyi muhammadin xayri bani lu ayyi fahiya ajallu ma tamassakta bi ba'da adaa'il fard dafa cité julli ci yonante bi sama wax ni ginnaaw boo defee farata mooy li gën a rëy ci loo jafal daal ci sax ni xad nassa cheikhuna sanusi sharif radiya anhu dahr rabbuna latif bi annaha tughni anil murabbi mu ni imam sanusi sax wax na ne julli ci yonante bi sama doy na walis ngay am cheikhul murabbi daf lay xëcc nga jege jëm yonante bi sama mu mel ni kon loola rek moom la firiwaat ci biir xasida yi ni kitaabati qaa'imatul maqaama cheikhin muraqin yahabul maqaama sama mbind taxaw na taxawaayu sëriñ tarxiya bu lay may maqaam gannaaw bi mu dem ba weesu maqaam cheikh tarbiya wax ni kitaabati faaqat suyooxa tarbiya wa kulla xayrin wa suyooxa tarxiya kon li mu wax ci xasida yi te xasida génnul julli ci yonante bi ak tagg ko kon day mel ni juñoon na ko bu yàgg mu mel ni xasida kon tagg la tagg nag dafa am lu muy représenté ndax sëriñ xel wax na ko ci biir wax ji am na koo xam ne dafa bind ak xasida xas ci yonante bi joxe ndigal ni fuñ ko gis nañ ko rey
kenn moom mu bindul xasida gi ba yonte bi joxe ndigal ci ne fu ñu gis nañ ko rek ba mu bindee xasida tagg ko ca dafa summi boobu solal ko kon ñu xamee ci importance bi tagg ak xas di tekki kon léegi xasida yi ginnaaw tagg kese la danañ ci xamee cër bi nga xamante ni dana ko may nit ndax yonte bi sallallahu alayhi wasallam kam joxe woon ndigal ci ne nañ ko rek kookee moo ñëw tagg si ko mu summi boobu sol moo tax am sax ñuy wax ni xasida ak bànn boobu moom lu ñu waroon a tuddee bordu ndax yonte bi dañoo ànd ko joxoon boobu te it Serigne Touba bi mu demee ba bàyyi mboolem la mu nekkoon man la ko waxee dafa wax léegi dama bàyyi mboolem lu ma jàppoon ci ay lawraat ak i xeeti xam-xam ak yëpp nag sóobu ci alxuraan ak tagg bi yonte bi ak julli ci moom ginnaaw bu mu bàyyee loolu lépp tuddee boppam Abdullahi wa Xaadimu Rasuul yi ñi ñu waxtaanee woon daaw tabat ko yeesu laa ginnaaw suba léegi xobootiyee bu jàllee Xaadimu Rasuul jooju génnul sala xasida yi génn ko kon xidmatu bi lépp mu ngi ci biir xasida yi loolu ba tey ñu xam ko ci njëriñu xasida sëriñ bi dafa am ko ko laaj ne ko damaa bëgg a xam luy maye wéru xol ak wéru yaram sëriñ bi ne ko wéru xol moom bari looy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo koy maye wéru yaram ngay xiif bu digg doom bañ a rek bopp bañ xiif bopp loolu moo lay may wéru yaram kon léegi ngir xol doomu aadama bu wér na bari lu muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam rawatina jamono jii nu toll nga xam ne saa bu nit ki xëyee day gis lu neexul yàlla ba jant sox loolu mu jël nag lu muy raxasewaate gis-gisam yooyu di sëlmu di fóot ab xolam ci taq-taq yooyu ci taq lu am importance loolu kon bokk nañu li tax ñu war a fonk xasida rawatina jamono bi ñu toll nit ñi damay wax ne jamono ba ne ñaari mbir lañ gën di xantewoo muy mucc ak xéewal bëgg alal loolu waaye sëriñ bi ba ci xasida yi di ci fàgguwaale bëgg-bëgg yooyu doomu aadama yi bëgg léegi wax na ni xasida yi mat yi saa bu ma yëkkati sama xel ma jëm ci rek ida ma saraftul xatta bil matxi lin nabi wa bil fiddatil baaqi xabaani wa bil sahab saa bu ma yëkkati xel ma ngi jëm ci tagg yonte bi yàlla sottil ma wurus ak xaalis nga xam ni kon ba tey ki nga xamante ni demoon na sax di wuti tur yàlla ngir ni dafa bëgg alal maa dafa bëgg nangam ba dafa bëgg nangam nga xam ne lam doon wuti feneen sëñ bi ndaxañ na ko ci biir xasida yi dafa am benn sëriñ boo xam ne dafa ñëw ci wax ne ko man dama bëgg nga jox ma kii nii yaa saada nañ dañ daal wut ay serru yoo xam dañ ciy jublu mooy bëgg am adduna ni ko dama bëgg jox ma kii nii yaa saada mooy serru boo xam ne lu ma ci bëgg dama koy am sëñ ba ni ko dinaa la ko jox waaye ci sartu dem rootal sama ndaa yi te saa boo tojee demee ca woon na nga jàpp te saa boo jàppee na nga jolli ñaari rakka waa ji way ci di ci way benn bis mu dugal baag bi ci tan bi bi mu ko génnee mu fees dell ak xaalis ak wurus mu ñëw jox ko sëñ bi sëñ bi ne ko lépp yaa ko moom mu ne ko waaye li ma yëg sama xol de mooy soxla mañ dara sëñ bi ne ko bés ni nga tey sa lépp kii mi yow saxaada la Sëriñ Tuubaa nag defaru xol googu la bëggoon ci ab muritam saa bu defaroo rek adduna topp si ko ndax yàlla dafa nekk ci kanam saa boo ko diiree ba jot ko da ngay yëpp li topp si waaw loolu tax mu wax ni farra ilayya maa ilayhi naasu farru la nit ña doon daw di ko wuti loolu dafa daw man wutsi na waaw la ko war mooy def ko weesu kon li mu doon jàngale ab taalibe mooy fexe ba yàlla fees dell ab xol naka noonu li mu doon wax na ci xasida yi ni léegi ñaari xeet la da ci am boo xam dafay jàngale xam-xam lu mel ni tasawudu saar kooku ci xel yi la jëm waaye da ci am boo xam ni ci ruugi la jëm dafay suuxat ak loolu léegi loolu lu yomb a dégg la ndax fi mu toll nii dinañ jàng xasida nit ki déggul arab ñuy jàng xasida di ko jàng mu jàng mu jékki-jékki jóg ni xoy yu miir bi dañ ko lu tax mu dañ ko xadiisul ruuxi lil arwaaxi tarwi tasri waxtaan wi ruu la ca ruuga la jëm moo tax ajiwul dégg arab waaw ni mu waxee rek nit dana jóg dañ am miir te déggul arab la ko waral mooy mu wax ji ruugi la waxal waxutu xel mi waaw xadiisul ruuxi lil arwaaxi tasri xasida yi jihaad la jihaad nag jamono bu ne buñ ko waxee dina mel ni xel yëpp dem ci jël ay ngànnaay joxe waaye nit ñi ci jihaad lañ nekk fu ñu toll jamono bu ne yaa ngi am loo bëgg am looy bañ sab noonu jamono bu ne la ngay bañ la bëgg mu dal la ngay bëgg it bëggul mu ak si yow kon nit ñi ñëpp ci jihaad lañ nekk kon xasida ñu xam ni martaba boobu la tax waaye sëriñ bi nag daan foog xasida di ko mu taxawee jihaad ci moom mooy jaaxatu bil xatti sëñ bi wax si nii na waxdi man lam yakun muwaxidan za jaxdi bil xatti jaaxatu adu wallahi ashrata awaam bi zikrillah
mu ne fukki at jihaad naa ko ci mbind daal ne fal yow ma saraftu xat yi la tëj diinillahi wa billah waaye damaa wëlbati sama mbind léegi jëme ko ci yeesal diin ni law annanii lam atrukil kitaaba mujaahidan bihaa sabiila itaaba lamaata bil wabaa'i kullu kaafiri in lam yatuub lillahi xaafiri loolu baytu woowu ci laa dégg xabawtu anil a'daa'i jéem wax ci muqaddimatul amdaah waaw dafa mel ni jël gi ñu ko jëloon yóbbu ko mu ñëw rek ni jégal naa leen déedéet da doon jihaad ak ñoom xam na ne xalima gi am na lu mu leen di indil ci ay lor mu ni jégal naa leen dootuma yëkkatil sama xalima jihaad ko jëme ko ci ñoom kon xaafawtu anil a'daa'i loolu lay tekki waaye sëriñ bi li mu waxee ni digg doomu ci njàng xasida bañ a ëppal bañ a yeesal loolu am na ku daan jàng xasida yu bëree bëri bi may nekk njurul 83 waaye maanaam ni yow guddi 2 heures ci guddi dégg mu jàng ba fajar mu jékki-jékki di yokku mu amee tàngoor boo xam ni gone bu ko tooñ day jël jees di la dàq bañ ko waxee suñu sal suñu bi tane nee leen ko na wàññoon ko xasida yu bëri yi muy jàng ndax yanuloo attanul day te àgg fa nga jëm waaw yanuloo attanul day te àgg fa nga jëm te it liggéeyu seytaane ci doomu aadama mooy bëgg ngay ëppal mbaa ngay manqué bay na ifraat wa tafriit moo tax sëriñ bi ni wala takun mufarritan aw mufritan dara bu mu manqué waaye nag du dara ëpp it ndax seytaan dañuy wax ne lii liggéeyam ci doomu aadama mooy saa bu la suñu borom digalee nga jóg jëm ci da lay téye xëcc la ak doole boo fekkoo moom ba mu wax la nga weesu fa nga faj loolu mooy ab liggéeyam kon ba tey digg doomu googu ñu ko ci bàyyi xel bu baax a baax mu mel ni sëriñ bi dafa fab mbuutum tarbiya dugal ko ci xasida yi damay nettali toujours ni sëriñ bu ñu wax Abdul Aziz Dabakh dañ ko laaj ne ko sëriñ Zarruq dafa wax ni dem leen ngeen jàngi xam-xam te jaamu ci yàlla ndax tarbiya jeex ñu ne ko loolu lañ bëgg a xam ba xam lu muy teg mu ni leen mbootum tarbiya du jeex ci kaw suuf ndax leerug yonante bi te leerug yonante bi du jóge mu ko waaye nag sëriñ boobu lim ju loo wax ay jamono yonante bi sama nit ñi aajawuñu woon ku leen tarbiya aajawuñu ko woon ndax booba dañuy yendoo yàlla di ko fanaanoo kon koo ci wax kàddu day dugg ci nopp bi jàll ca xol ba mu dund ko biñ demee ba jamono jooju weesu àdduna jaxasoo ak xoli nit ñi mu laaj tarbiya lu mu daan laaj mooy yóbbu nit ki ba ca àll ba day wéet nga di ko sikarloo wéetaay wi ngir mu mucc ci àdduna la sikar si ngir mu mucc ci seytaan la xiif bi it ngir leeru jaamu yàlla mën ko duggale ñett yi mooy tarbiya léegi nag bi sëriñ si de sëriñ suus bi ay sëriñ ñëwee di tarbiya nit ñi ci loolu dem ba nekkatuñ fi ñeneen wóotu leen fa wóotu leen ci taxawaay boobu di tarbiya te mënuñoo tarbiya nit ku ñuy tarbiya sax boo yeexee yàqal la ñuy gën a def ci defar la lii la jubloo leer moo tax mun dem leen ngeen jàngi te jaamu ji yàlla na tarbiya jaam waaye leeru tarbiya du jeex ci kaw suuf loolu it ba tey ma ne kon maanaam moom mii moo tax sëriñ bi fab mbootum tarbiya dugal ko ci biir xasida gi buñ demee ba gisatuñ Seexul Murabbi xasida gi taxawaay ndax sëriñ ma jóg yi daal daana wax ni sëriñ bi nee na danaa geesu sama taay bu bokk caa def dara waaye fekk xasida yi defal ma ci loo xam ne la ma doon bëgg a def dama koy rus la ma doon bëgg a def dama ko ci rus a def jaayanteeg xasida yi mu wax moo ko foofu murid dañ fa toll nii naan léegi man xasida yi ñooy sama sëriñ ba naan mu mel ni dañoo xool sëriñ si daal jàpp ni wet nañ leen daal jàpp ni wéruñ daal kon léegi ñu gëm xasida waaye léegi sëriñ bi doonte wax na ne léegi xasida gi taxaw na taxawaayu Cheikhul Murabbi loolu dafa am nu ñu koy déggee dañ koy déggee mooy illam tulaaqi muslihan fal taktafi bi maa bihi na xiyaaru salafi léegi saa boo dee ba gisatoo nag muslih nga xool waaye nag li mu wax ni li fekk Cheikhul Murabbi mi mën a am da ngay dem ci Cheikhul Murabbi bi jaayanteeg moom ba noppi nag di defaru ci xasida yi mu tànnal la ci am fa mu la yemale am dosage bu mu la jox loolu mooy dëgg boo demee ba gisoo kooku nag boobaa ba xasida yi sës nag lañ ma nga jaayanteeg moom waaye li fekk Cheikhul Murabbi mi mën a am bàyyi fa Cheikhul Murabbi ba dem ni xasida gi mooy sama sëriñ loolu wàcc aw yoon la ca des xisam Ibra Buuba Faal mi mu tudd li ma ci jàngati rek mooy sëriñ bi téye na ko fi at mu bàyyi ay soxnaam ci kër ga delluwut ci kër ga loolu li mu maanaam murit googu laa jublu bëgg ñu bàyyi ko xel muritu ñëw siyaare si mu téye laal te yaa ngi bàyyi sa njaboot ci kër ga
maanaam léegi jox gi ñu jox seen bopp sëñ bi ni mu dëggoo ak sëriñ bi nangu bi mu nangu jox gi ñu ko jox seen bopp ba tax mu nangoo tey nit lu mat la loolu lu am solo la ñu ko bàyyi xel jamono voilà la ca des nag mooy kon ma daaneel ndénkaan bi nga xam ne sëriñ bi dénkaan yoon sëriñ bi daan tomb ñeenti tomb di wax ne dénk naa leen ngeen fonk julli juróom dénk naa leen ngeen fonk alxuraan dénk naa leen ngeen fonk sama xasida yi tey liggéey bu baax liggéey bu baax bi da ko daan du doon ab tomb waaye aw rëdd lay doon daal di wax ne julli juróom mii li tax ma fonk loo leen ko ko ci fonk day tax sunu borom boole la ci ñoñam li tax ma fonk loo leen ko ci fonk day tax bu ñuy lim jullit yi limaale la ca te lépp luy tax bu ñuy lim jullit yi limaale la ca loolee mat na fonk alxuraan mii li tax ma fonk leen ko ci fonk day tax suñu borom boole la ci ñoñam te lépp luy tax suñu borom boole la ci ñoñam loolee mat na fonk sama xasida yi li tax ma fonk leen ko ci fonk day tax suñuy lim sama ñoñ limaale la ca te lépp luy tax suñuy lim sama ñoñ limaale la ca loolee mat na fonk liggéey mii li tax ma fonk leen ko bu baax ku ko ci dul def dalay tere ma ñett yooyu loolu yi kon ñeent la yoo xam ne ñuy jéggalu mbokk yi di ñaan yàlla mu defal na ak dégg ak topp ak mu jëriñ jërëjëf def asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. barakallahu fi hadihi alkalimati tayiba alwadiha ñu ëppoon naa bañ a def moom macha allah ëppoon naa bañ a leer gën naa leeral nuurun ala nuur bi idnillah